li muy rëy rëy fa suñ borom ak lañ ca war a yaakaar xanaa war na noo xam ne li nu sëñ bi dëxëñal ci xasida yi moo ko ëpp doole kon teggin yooyee ñu koy jox ak matuwaay yooyee ak war ma joojee suñ ko mënoon a ful dañ ko war a ful ba mat junni ñu féetale ko uróofi sëñ Tuubaa yi loolu daal maa ngi koy fàttali sama bopp di ko fàttali ñi ma ko sañ a waxal nit ñi nag xañ na dañoo yemul ci cër xaj na moo tax léeg-léeg nit am leneen lu mu sañ ca loola maa ngi koy fàttali sama bopp di leen ko fàttali ndax sëñ am soti njaxate daan na wax ne xasida de képp ku koy jàng di ko dog dangay yeex a xam njariñal xasida yi kon rek nun noo bokk fu ñuy daje te leen rek nu yëkkati bu jàkka nekkoon fii buñ fa duggee kenn dootu am soxla ci sa morom te loola li muy may li muy rëy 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 xasida yi Sëñ Tuubaa yi ko ëpp fopp doole ci nun duuna makaati bil ibadatu maa taxaru bi kullal masaaya jamaa la wax wajal kitaabati min dal yowmi fawqa salaatin xubilat wa sawmi kon war na noo góorgóorluwaat suñ digg uróof yi saa buñ ko ibbee nañ yëg ni sëñ bi lañ ciy wàqanteel te léeg-léeg kersa moo la ci yóbbu ndax mag du dagg yitteem ñu jox la loxo fekk na nga ci mu xasida am na noo xam ni bu ko miinu ci yow boo ko jëflanteeg moom day jàpp ne da nga koy yëgati wala da nga koy ñàkk kersa wala da ngaa yëg sa bopp ci li ngay def kon nag diggante bi yàggut naafile yi ma wax yëpp ci koor bi lu mu néew néew xanaa daana mat 30 minutes te ba ba ñuy génn jàkka kenn ku ciy wax sa morom wala nga am soxla ci moom amul te lu muy may xasida yi Sëñ Tuubaa yi ko ëpp doole fop te teewul dañ cay ànd ak ay teggin aku sàmmoo ba ñuy noppi kon loolu jot nañ ñu bàyyi ci xel ci fuñ teewati ba tàmbali liggéey bi lu dul lor woote loo xam ne lor a ko laaj ngant dinay am ndax yooyu ñu wax sax boo taxawoon di ko def nii jaan nara song si la lislaam may na la nga jël saafir li nga samp ci sa kanam lii tax ñu naan na toll ne xasat lu mel noonu lay doon tey jii bu la jaan doon rom naroon a song si nga sañu jël loola rey ko boo muyut xib la jutee mën ngaa wéy sa jubli baax kon lu lor woote am na kon cib tënk sëñ Aliou maa ngi tuub tey jéggulu ba ngeen di xëy ci xasida gont boobu judduwuma waaye nag waxuma ak mag ñi nga xam ne maanaam maa leen féeteeg mag loolu ñooñu laa wax waaye nag ku ca dégg loo mën a jariñoo tey magit nag fa li lay alhamdu loolu sëñ Alsaan Diouf mii bokk nag ci njëkk a waxtaan ñu di ci wax waaye man ba ma ko moseeg léegi ah nañ ko mos daal ba xam kon fi may tëje sama kàddu mooy sëñ bii maa ngi jéggulu lii dama ko baaxoo waaye lii kàddu yi may jàllale nii day lu ma ñor loo xam ba ci tukki bii ma defoon ba ma fu ma fi dem fi ne genn kàddu gi lay doon ndax damaa yëg ne buñ ko saxalee sëñ Tuubaa danañu dugg te dootu génn loolu mooy di leen sëñ bi dangaa wax ne yow jàngoo defoo dara dama lay wax loo xam ni bu fi keneen nekkee koo xam ne du murit na déglu li may wax bu baax a baax li ma koy wax bu ko neexee mu gëstu ko ci téere bu dajale ay ahadisu alxudsiya hadisul xudsiya ginnaaw alxuraan moo gën a màgg ci li yonent bi ginnaaw alxuraan moo fa sës tollul ne alxuraan waaye ginnaaw alxuraan moom moo ci topp booy xool daa am hadisul xudsiya boo xam ne dafa wax ne mbooloo buñ dajee di tudd yàlla wala ñuy julli ci yonent bi wala ñu koy jéggul di tudd yàlla suñ borom day yebal ay malaayika ñu ñëw ba tiim ñooñu di delluwaat ci suñu borom naan ko nun man malaayika yi di leen wax ne nun de dem nañ ci pays boo xam ne ca suuf ñooñe de yow yàlla ñu ngi lay tudd di la kañ
di julli ci sa yonent bi suñ borom day wax malaaka yooyu ne leen ndax ñoom dañ maa gis ñu ko déedéet buñ ma gisoon nag mu ne ko àkkonte di dañ la gën a sopp ndax dañoo xam sama àjjana mu ne ko déedéet buñ xamoon sa àjjana de lañuy def danañ ko yokk ndax dañoo xam sawara ñu ne ko déedéet ndax buñ xamoon sawara lañuy def mu ne ko yi kon de danañ yokk la ñuy def ba duñ fa dem lu leen suñ borom wax rek ñu ne ko buñ ko xamoon danañ yokk la ñuy def suñ borom daal di ne leen dellu leen bu ngeen demee nii leen jéggal naa leen faj naa seeni aajo waaye buñ ñëwaatee am loo xam ne malaaka yi bi ñuy xool mbooloo moomu daa am waa joo xam ne daa dox ba foofa toog ci wetu mool wala dara nekk ci yeneen itam daa dox ba sonn rek toog noonu ñu delluwaat ci suñ borom ne ko nun kan mbooloo mag ñu wax la ñu wax am na waaye daa am ku fa nekk koo xam ne kooku moom mbooloo ma taxu koo jóg ay yitteem la doon dox rek dafaa toog na suñ borom ne ko ca la bokk ulaykal xawmu laa yashqaa jalisuhum loolu yi mooy li sëñ bi wax ci xoqal bukkaaw ulaykal xawmu laa yashqaa jalisuhum in yaksibuuna muridiina saadaat xale bu doxoon bu fii wala buujumaan wala dara bu toog fee ci biir loola lay dugg kon maa ngi tuub tey jéggulu sama kàddu gii ma yëkkati ci seen kanam te du sama warteef man nag maa ngi sàkku ñaan ci sama jëmmi bopp lu dul xasida bu mu saf bu mu dugg te lépp luy njëriñ laat yàlla nañ dajeeg moom noggaa yëpp sëñ ma mbay mi it ku mat a ñaanal la ndax am na liggéey bu muy liggéeyal sëñ boo xam ne ku mat a ñaanal daal lépp ngi ci biir bu loolu weesoo tamit leneen sama mbirum bopp la mooy sëñ Aliou na nga fi yàgg na nga wér bul am benn gàllankoor lépp loo xam ne sëñ Touba dencal na ko kum ma sa gërëm ñoo ñaan ci barke xasida yi mu defal la ko